bismillah kon ñu fàttali na ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu fahal min muddakir wala qad yassarna alqur'ana lidikri fahal min muddakir ñuy fàttalante ci alquran loolu yóbboon ni ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati cheikh al qadim ñu toll ci suñu dars 41 ñeent fukk ak benn xam ngeen itam ñi ngi tolloon ci waajtaayu sëriñ bi ngir bàyyi ko foofu nga xam ne mooy daarul mën naan ci ginnaaw bi mu amee ndigalul yàlla jóg war dem fa nga xam ne mooy ndar war a jàll fa nga xam ne mooy Mauritanie ak itam dëkkaan yooyu mu jaar njëkk mu egg foofu waaye tey rek bala ñuy tàmbaliwaat darsu bi ma deltu ginnaaw tuuti ci xasida gi nga xam ne waxoon nañ ko te sëriñ bi tënki woon ko ci rahmaanu ak rahim mbokk yi ku sàkkuñu maanaam leeral xasida gi waxoon nañ ne am na njariñ rawatina ñi nga xam ne ñu ngi jaxasoog ay nit ñu weex xañ na ngir yàlla tàggatal leen noonu yi ñu sàkkoon ñu firil leen ko ngir maanaam buñ koy jàng itam di ci mën di am lu ñuy teewlu kon ci lañ bëgg a dellu ginnaaw firi ko rek doora nag dellusiwaat ci fi nga xam ne fi la ñu tolloon ci waxtaan wi insha allahu taala nga xam ne kon xasida gi mi ngi tàmbalee ci rabbi kon sëriñ bi boroomam lay waxal rabbi bima yashrahu al azhana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriya al yawma nuuran saati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi azbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi alladi ammat mawaahibuhu li jumlati alxalqi ma yaxtaaru man bara bana mu egge kon sëriñ bi daa wax ne rabbi sama borom day qad faja bette na mooy sun borom bett na maag lépp loo xam ne dafay leeral am xel suma borom bett na maag bi maa ci lépp loo xam ne yashrahul azhan day leeral am xel te mi ngi ko defee itam bi jaahi afdali man ci daraja yi ki gën ci képp koo xam ne qad laja wéeru na lillahi ñeel yàlla bett na maag lépp luy muri doomu aadama di leeral am xelam te defal ma ko ci daraja yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën gi kuy wéeru ci sunu borom daan ne xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriya al yawma nuuran saati'an malaa xamdi mooy sama cant li rabbin ñeel na ab buur boo xam ne karimin ku tedd la koo xam ne la sharika di jenn aji bokkaale lahu di ko ñeel mooy amul kenn kuñ koy bokkaaleel sama cant mi ngi ñeel yàlla mi nga xam ne mooy rabbul alamin mooy ki nga xam ne moo sàkk lépp sàkk ñëpp sàkk fépp coobareem di dox ci lépp ak ñëpp ak fépp mu nekk karim nag mooy ku tedd ku am teraanga tey terle yàlla karim la nee na sama cant man ci kooku laa ko jëme te kooku mooy ki nga xam ne la sharika lahu amul jenn aji bokkaale kenn du moom mooy ki nga xam ne nag wa sadriya al yawma nuuran saati'an malaa mooy yàlla moomu mala ak feesal na sadriya sama dënn te ba ko waxee xol la ci jublu mooy yàlla moom mooy ki nga xam ne feesal na dell sama xol al yawma tey jii nuuran ci ak leer goo xam ne saati'an gu jolli la mooy yàlla moomu feesal na sama xol ba mu fees dell ak leer goo xam ne mi ngi jolli jëm asamaan kon te lii mooy jamono bi nga xam ne ay noonam ñi ngi jëm si ci moom mu ne muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi
muhammadun muy muhammad mooma nag alayhi salaatu wasalaam mu ne salawaatullahi terali yàlla jàmmi yàlla xéewalam fi alayhi yàlla nekk ci yonente boobu fii abadin ci lu sax faw fi xisbihi ak ci ab kuréelam itam daan ne kan la wax mu ne yàlla mi nga xam ne kala aar na kulli sama lépp te defe ko bihi ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon bayroo salaatu la rek mooy salaatu wasalaam yàlla na doole nekk ci yonente bi ak kuréelam yàlla na ko ci yàlla def yàlla mi nga xam ne aar na sama lépp te defe ko ci daraje yonente bi kon loolu rek doy na tegtal ci ne noonu ya duñu ko mën a lor yàlla wax ne ad'u ilahi alladi ammat mawaahibuhu bi jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara ad'u maa ngi woo mooy maa ngi ñaan ilahi sama borom ilahi nag moo jëm ci uluhiya mooy suñ ko waxee mooy sama yàlla maanaam bokkut nga ne rabbi jëm tàmbalee woon fi mu ne rabbi dafa jëm ci rububiya buñ ko waxee mooy moomee nag suñ borom subhanahu wa taala ba tax ñu naan ko rabbul alamin nga xam ne lépp ñëpp fépp suñ borom moo ko sàkk moo ko bind moo ko moom loolu mooy rabb mooy rububiya ci la tàmbale woon di wax ji ci bim naan rabbi bi ma yasrahu al azhana qad fajaa waaye fii ne tey dafa woo suñ borom ci uluhiyam mooy ad'u ilahi ci uluhiya nag mooy ak yàlla mooy li daje ci yàlla ba tax yàlla di yàlla loolu mooy uluhiya dafa am yoo xam ne moo daje ci suñ borom ba tax suñ borom di yàlla yoo xam ne daa mat sëkk li mu doon nga xam ne loolu dajiwaatul ci keneen ku dul yàlla dajiwaatul ci leneen lu dul yàlla ba looloo tax yàlla rek di yàlla ba ku dul moom doo yàlla mooy ne nga gis ñu jàngale sifaat yi ñaar fukki melo yooyu ngay jàng ci tasawudu sixaar ñu lay wax ne danga ko war a saxal ci jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala te ay safaanam nga jommale ko yenn sife yi di ay sifatul rububiya yenn yi di ay uluhiya yenn yi di kamaliya yooyu daje ci yàlla ba tax yàlla di yàlla nag moo nekkul ci kenn ku dul yàlla loolu tax yàlla rek di yàlla te kenn du yàlla ku dul moom suñ borom it subhanahu wa taala uluhiyam googu yitteel na ko moom doon gi mu doon yàlla ñor na ko ci ñu xam ko te fas ko itam fëgg na dënam ne innani ana allah li wérte woon man maay yàlla te laa ilaha illa ana amul jenn yàlla judul man saxal na ci boppam ne moom mooy yàlla ba noppi dàq jeneen yàlla judul moom wane ne jeneen yàlla amul digal ñu itam ñu moytu ko di fas jeneen yàlla judul moom nee nañu laa tattaxisoo ilaahayni isnayni bu leen jàpp mukk ñaari yàlla parce que amul waaw kay kon uluhiyaam gi yitteel na ko it ngeen ñu xam ko te fas ko mooy xam ne yàlla rek mooy yàlla ci dëgg-dëgg te kenn du yàlla ku dul moom loolu mooy uluhiya moo tax mu ne adon maa ngi woo di ñaan kan la sëriñ bi ñaan yàllaam mooy ilaahi te kooku mu jàppe yàlla it ñun moom la ñu digal ñu jàppe ko muy yàlla ndax mooy yàlla dëggantaan adon ilaahi alladi ammat mawaahibuhu nee na mooy sama borom bi nga xam ne ay mayam matale na di jumlatel xalqi waaw loolu mi ngi jublu xéwale raxmaanam yi nga xam ne daf ko lawal ci lépp lu mu bind moo tax mu ne ammat matale na mawaahibuhu ay mayam li jumlatil xalq ñeel mboolem bindeef yi te loolu mooy yërmande raxmaan ji sunu borom subhanahu wa taala daf ko lawal ci lépp lu mu bind yërmande raxmaan romb na sax nit ñi waaye jàll na ba ci sax gàncax gi ak bàyyi may bu nit ñi sàgganoon wan seen borom gannaaw ba lu bari ci yërmande yàlla mu mel ne dañ ko yëllatu sax jur gi mën na koo tax a taw ndax ñoom it am nañ wàll ci yërmande rahmaan ak gàncax gi nee na kullan numidu haulaay wa haulaay min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika maxduura yërmande rahmaan mu bindoon daf ko généraliser ci lépp lu mu bind wa rahmati wasihat kulla sayin fa sa aktubuha lillazina yattaqun loolu mi ngi jëm ci yërmande rahim
yërmande rahim la wax ne yaatu na lool waaye nag da ko réservé ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm boo xoolee fi mu ko indi ci alquran sax ñooñu rek la ko fa jagleel bi mu ne wa kaana bil muminina rahiman la ci teg kon muminoon yi ñoom moom yërmande rahim waaye rahman nag dafa yaatu moom yërmande rahman jooju nag moo tax mu ne ammat mawaahibuhu li jumlatil xalqi ne ko kon nag yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jox sa bépp jaam la nga ko tànnal mooy maa yaxtaaru wam baraa maa lépp loo xam ne yaxtaaru dana ko tànnal man ka nga xam ne baraa yett na ko mooy bind na ko daane naajaytuhu jàll awaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min laxan baria déggal loolu naajaytuhu woo naa ko moom yàlla moom jàll màgg na nee na woo naa ko awaaman ay at wa karramani te teral na ma itam takrima haadin teralug aji gindee wa baria te setal na kulli sama lépp min laxan ci ay neen nee na yàlla de yàgg naa ko woo diyaale na ma ak moom ay at waaye nag teral na ma teralu ku aji gindee def mooy ku gindi ku tey gindee tam setal sama lépp ci lépp luy ay neen teg ci ni rahmaanu ahab li jamihil xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anuhu qaraa gis nga mu woo ko noonu ci rahman yërmande rahman ji rahman mooy tur la ci turu suñu borom yi di aw melo di sifa ci sifa yi mu yaa rahman lu mu ko wax mu ne ko hab li jamihil xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anuhu qaraa ne ko yow yàlla mayal hëpp na nga may li jamihil xalqi ñeel mboolem mbindi fi yëpp rahmatan yërmande sa yërmande ji yàlla na nga ko doolee lawal ci mboolem say mbindeef yërmande yi kan man yàlla mi nga xam ne yuux nii dana doyluloo wala nga dana fegal ba tey ani charri walis aw ay man ci képp koo xam ne xara jàng na qur'anuhu alqur'anam ji yàlla mi nga xam ne ki sax ci di jàng alqur'an it dara ko di musal ci lépp luy musiba yàlla wax ne xot ummatal mustafa min kulli mafsadatin wal tarxamal xalq yaa man jaddahum badaa xott mooy sippil ummata muhammad xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow yàlla nga leen sippi ci min kulli mafsadatin ci lépp luy ak yàq mooy sippil leen bépp yàqu-yàqu tàqale leen ak moom wal tarxamal xalq te nga yërëm mbindee fii yaa man yow yàlla mi nga xam ne bada yaa fent yaa amal jaddahum seen maam muy aadama ak xawaa bi nga xam ne ci lañ soqi ko ni ko yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan rada yaa malikal mulk yow mi nga xam ne yaay malikal mulk mooy yaa moom nguur suñ borom wax na ci alquran ne qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanzihul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tushillu man tasha bi yadikal xayr maanaam baatu malik it di ko xàmme tàqale ko rabb ak maanaam ilaah tam am na solo maanaam rabbu ak ilaah ak malik bokkuñu ñett yëpp nag sëriñ bi andi na leen ci biir xasida gi li muy gàtt boo demee ci saar bi mujj ci alquran yi da nga fekk ñett yooyu yëpp sunu borom tudd leen lim ne qul a'uuzu bi rabbin naasi foofu rabbun naasi la fi andi teg ci ne malikin naas teg ci ne ilaahin naas waxoon naa ne rabbu mooy ki nga xam ne moo sàkk mbir mi di ko doxal coobareem di ca dox mu ciy di fekk dindi ilaah nag mooy ak nekk yàlla mooy doon ku kenn doonut man lu kenn mënut sañ lu kenn sañut loolu mooy ilaah malik nag mooy a nekk buur am nguur nag yàlla moo ko moom te itam mooy buur bi dëgg-dëgg waaye nag dana joxe nguur yàlla dana joxe nguur maanaam li kenn mënta nekk mooy ilaah nekk yàlla moom mënta nekk musta'in la waaw waaye nag lii nguur moom dana ko joxe
nekk rabbu itam mënta nekk maanaam kenn sàkkul dara yàllaa fi nekk ak i jëfam kenn mënta nekk ilaah kenn mënta nekk itam rabb lépp lu nit créé ba muy nuru ne kookaa ko def itam da ngay gis ne loxol suñ borom a nga ca biir suñ borom a fa indi xel ma indi fa kàttan nga indi fa man-man ba kon duñ ko mën a moomale kooka waaye nag li nga xam ne dana wàcc ci jaam mooy mulku mooy nguur mooy ku yàlla jox nguur rek nga daal di am nguur joxoon na Daawuda nguur joxoon na Suleymaan nguur ak ñeneen ak ñeneen nee na man maa moom nguur te danaa ko jox ku ma soob allahumma malikal mulki waaye nee na tuutil mulka man tasha waaye nag rububiyaam ak uluhiyaam mooy li ko kenn fekkul waaye nguur nag moo ko moom te dana ko jox ku ko soob fii dem da ko woo nag ci baatub malik boobu ne ko yaa malikal mulki yow mi nga xam ne yaay moom nguur yaa man jalla an qawadin yow mi nga xam ne màgg nga màggaayu walis ngay fayantoo kon nag irham yërëmal rek jamii al xalq mboole mbindeef yëpp yërëmal sa mbindeef yëpp yow mi nga xam ne yaa haadiyan rada yow aji gindi ji nga xam ne yaay fekk lépp lu doomu aadama bëgg mucc yaay ki ko mën a delloo ginnaaw ne ko maxawta maa qad naxaahu alqalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad laja maxawta mooy supprimer nga maanaam effacé nga far nga maa lépp loo xam ne qad naxaahu jiblu na ko alqalbu xol bi min dararin ci ay lor yow yàlla mi nga xam ne sama xol lépp lu mu dëgmal ci ay lor rek effacé nga loolu far ko te yaa ngi ko def rek bi jaahi afdali man ci daraje yi ki gën ci képp koo xam ne rek xad la ja wéeru na lillahi ci yàlla lim daane la bayt bi mooy lam ko tàmbale woon ci njëlbeen ga xam ne rabbi bi ma yazrahu al azhana qad faja lu mel nii la ci tegoon bi jaahi afdali man lillahi qad la ja loolu bari na lu mu koy def ci mbindam lu ci baree bari ci téere yi sax da ngay xool bayt bu njëkk bi daanaka boo demee ba ci bayt bu mujj wa da ngay gis ne même wax jooju la fay indiwaat di ko tëji fii lim fi wax mooy yow yàlla mi nga xam ne lépp lu sama xol dëgmal ci safaan rek ci lor rek far nga loola ñoom nit yàlla yi nag bu ñu waxee wax bu mel nii lu seen xol war a dëgmal ba yàlla di far loole seen xol dëgmal ci ay lor ñoom la ñuy tudde ay lor day wuteeg ñun li ñuy jàppe lor ñoom lor ju seen xol war a dëgmal lañ ciy jiblu mooy lépp loo xam ne seen xol nar na koo yënk te du yàlla lépp lu seen xol nar a ñëpp te du yàlla ndax loolu mooy dëgg lor ñoom lor dëgg jàppiwuñ ko lu ñëw dal ci seen jasat seen yaram wi waaye lépp lu nar a laal seen pas-pas wala luy laal dara ci li dox seen diggante ak seen borom loolu lañ jàppe muy lor ji gën a rëy kon lépp lu nar a wàcc ci xolam ba nar a laal dara ci li dox ci digganteem ak boromam rek loolu ñoom lor lañ koy tuddi te mooy lor ji gën a garaaw ci ñoom mu ne jépp lor joo xam ne sama xol dëgmal na ko nag sunu borom subhanahu wa taala far na loolu maxawta ma qad naxaahu alqalb min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad naja waa kay kon foofu la xasida gi yam nga xam ne kon ñi dellu si waat fi ñu tolloon nag ci waxtaan wi te mooy bi sëriñ bi demee ba am nag ndigalul sunu borom subhanahu wa taala jaar ci rasulullahi ngir mu war a jóg ngir wuy ji tubaab bi te booba sunu borom mi ko yëkkati itam xamoon na ko bu yàgg moom xamoon ci baat ne dana jógaat waaye nag waxtu jógi moo jotagutoon ci moom ndax moom la amagutoon ndigal bi mu waree jóg itam daal nay waaj ngir jógaat bi muy jóg itam xamle na bu baax jógam bi wane ne bokkut ak la ko yóbbu woon gànnaar ci yoonu mu njëkk wa ndax xam ngeen ne njëkk mooy dem ci géej gi demoon na gànnaar te lu ma jamono ba mu tollee ci di wër ak di dajeeg borom xam-xam yi ak di dajanteeg nit yàlla yi ngir lu mën a dolli ko ci ñoom booba ci yoonu yooyu tolluwaay ci la nekkoon yoonu mujj bi nag daawuti ba am dellu siwaat suñ borom delloowaat ko fa yoonu ñaareel ngir ñu fa yàlla na ma xettali ak itam tàmbalee fa ak moom ak payam moo tax wax na ko ne man zanna sayri ribba ami ak shashin
مثل مصيري رأس عام جيشش ثبت كونه جهولا غمرا وانا دق بل هو التطيب العلي لعمرا لقد لم يكن سير أكشش سوى جزاء من لي قاد بعد وعدنا جزاء ina képp koo xam ne ñort na sama tukki bi nga xam ne moom laa def ci ginnaaw bi ma jógee ci géej gi ci atum ak chachin muy atum junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk ak benn muy sama yoonu gànnaaru mujj bi ku ko njorte rek mu mel ne sama yoon wu njëkk wa ma defoon ca jëy chachin kon nee na sax na ci ne yow daal ku réer nga te itam rek ku gàtt am xel nga sabata kawnuhu jahola xumra lu tax loolu mu ne lii tatyibul ali la lii yàlla daf ko nammaat ngir gën a teeyal sama dund waaw bal huwa tatyibul ali li umra daane lam yëkku sayru ak chachin si waa jaza nee na sama doxuk tukki bu mujj bii di dellu gànnaar du lenn lu dul pay gu ma sun borom subhanahu wa taala tàmbali di fay man lii qaada baadu waadan an jaza ki may fay mooy yàlla moo may wommatal la nga xam ne digoon na ma ko kon nee na yoonu gànnaaru mujj bi tàmbali pay la bu ko suñ borom tàmbali di fay ba ilaa yawmi diin dañoo toll fii ñu war a yëkkatee jataay bi waaye buñ ci dellusiwaate danañ ko gën a leeral topp ko ak yéen incha allahu taala waaw kay jërë ngeen jëf